asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak waa di ñëw rek ci journée bi nga xamante ne moom ñu fi dajale muy journée de nettoiement journée bi nga xamante ne dañ koy tuddee intercommunalité muy Ngor Ouakam Yoff tey nekk suñu 4e édition ñu def ko fii ci Yoff ci Mbengeen di aussi gërëm ki nga xamante ne tey moo ko initié muy le délégué départemental di Assane Gueye parce que dañ jàpp ne Ngor Ouakam Yoff dafa ne ay quartiers yi nga xamante ne képp lu ñu def rek su jaaree yoon rek après jàpp nañ ne ñëpp dañ ci topp boo tax na journée bi tey ñu amal ko tey aussi ñëpp ñëw muy Ngor muy Ouakam muy Yoff ñëpp ñëw nañ teewee journée boobu waaye di ko rafetlu bu baax a baax nag dafa aussi képp ku fi teew aussi ñu ngi lay gërëm di la sant surtout la mairie bi nga xamante ne à chaque fois yu su amee vraiment aussi dañuy gis ne ñoom aussi dañu ñëw nekk suñu kanam nekk suñu gannaaw aussi vraiment aussi ñu leen di gërëm bu baax a baax di gërëm aussi encadrement bi yëpp aussi ki nga xam ne moom mooy le RIC di Abdou Badiane aussi ñu koy remercier bu baax moo ñu dalal vraiment di remercier ñëpp je pense que loolu laa amoon daal may wax di remercier une fois encore tous les agents de la SONAGED merci beaucoup. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital honorable député bi nga xam ne moo nekk sama ginnaaw di nuyu Hadj Mansour mi nga xamee ne moo fi taxawal mairie bi ak ay collaborateurs am di nuyu waa SONAGED ci seen taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ndeg liggéey bi ngeen fii liggéey da ngeen ciy boole ñaar dañ ciy boole liggéey muy jaamu yàlla ngeen di ci boole liggéey boo xam ne liggéey bu macc ayib la ndax ku ne xam na ne environnement problème de santé publique la surtout ñun ni ñu nekkee woon fii ci Yoff fii plage la woon boo xamee ni nit ñi dañ fi daan lal seeni serviette di fi tëdd di fi yendu ba ngoon ñu ñibbi seen kër mais depuis problème mu Grava bi ñëw fii ak problème mu sunu canal bii ku ne xam na ne gis nga ndox mu xonq mi yëpp ay canal la yoo xam ne mu nga jóge Liberté 6 traversé Ouest Foire ñëw daanoo fii ci géej fii xeetu jën bu nekk moo fi daan dee boo daan xëy da ngay lekk ringa jànni boor silinka gis lu ne xeetu jën bu ne nga fi daan gis mais léegi kenn gisatu fi jën ndigeex ndox mu bon mi ak salte bi loolu nag boo gis bu ñu toogee ba gis ku ñu koy aaral ku ñu siy jàppale du ñu mën lu dul sant leen gërëm leen man nag du ma ngandam orateur mais message boobu daal laa ci bëggoon a sànni ngeen baal ma. asalaamualeykum waa Yoff maa ngi nuyu kilifay diine ak kilifay aada yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di jiital sama nuyoo le khalife général des Layènes di ci teg monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb bi nga xam ne tey moom la yàlla teg ci bopp dëkk bi le représentant de l'État le sous-préfet des Almadies de l'arrondissement des Almadies Ngor Ouakam Yoff di nuyu aussi le maire de Ngor le maire de Ouakam mais aussi kilifay diine ak kilifay aada yi nekk ci tànk yëpp ñu ngi leen di nuyu monsieur le directeur général de la SONAGED di nuyu monsieur Blondin Ba di ci teg aussi le coordonnateur départemental muy monsieur Assane Gueye mais aussi di nuyu aussi ñi nga xam ne di leen jaajëfal bu baax mais les coordonnateurs des 3 communes Ngor Ouakam Yoff di nuyu aussi l'équipe biir bi nga xam ne tey dañuy ñëw en appoint ci programme bi nga xam ne ñu ngi koy def ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax mais di nuyu aussi tamit tous les agents de la SONAGED qui sont aujourd'hui ici à Yoff sur le littoral mais aussi di nuyu sama délégué de quartier Blaise Gueye bi nga xam ne tey moo fi taxaw ñëw am fi taxawaay bu ama am solo donc Blaise aussi ñu ngi koy nuyu di wax ne waa Yoff monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb dafa dem seeti Yoff gépp kilifa bu nekk ci Yoff ak kuréel yi nekk ci Yoff yëpp dem na toog ak ñoom waxtaan ak ñoom mais lu bari lu génn ci seen waxtaan mooy tey suñu dégradation bi nga xam ne moo am ci littoral bi mooy aussi agression bi nga xam ne ñun waa Yoff ñu ngi koy teg géej gi
loolu moo waral tey bi nga xam ne dañuy def intercommunalité Ngor Wakam Yoff UCG ma ci saluer Abdou Badiane mi nga xam ne mooy sama coordonnateur mais aussi tamit ak son adjoint ak AT bi nga xam ne moom mu ngi taxaw ak Badiane son frère ñoom ñëpp ci collaboration bi ñu am ak man mais aussi di am sant ak ngërëm ci kii nga xam ne mooy équipe sensibilisation bu Sonaged ndax ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir Yoff ànd ci ak bàjjanu gox yi ànd ci ak délégué de quartier yi ànd ci aussi ak tous les relais communautaires de la commune mais di nuyu aussi tamit panel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Yoff yëpp ndax ñoom ñëpp ñu ngi sensibiliser ñu ngi wax di wax ne Yoff est très bien servi en collecte laay wax de ndax li fiy roulé man dama gëm ak li ma gëm mooy que lii daw fii si ay camions de collecte amul benn commune ci Sénégal matin midi soir donc ñu ngi jaay jëfal bu baax Sonaged ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp di ànd ak ñun di jël suñu ay problème yu ñu jàppanteel di ko yóbbu ñu ngi leen di jaay jëfal bu baax a baax a baax a baax di wax ne gis ngeen ne agression bi am ci géej gi muy le dégoulinement des eaux usées canal yi tout Yoff maintenant est en train de recevoir tous les eaux usées de Dakar de la capitale mu nekk loo xam ne suñu géej gi dafa yàqu loolu ñu boole ko ak gravaay yi ku toj sa kër sànni ko ci tefes gi la mer n'est pas une poubelle la mer n'est pas une poubelle nous avons le plus beau littoral des 19 communes qui forment la ville de Dakar mais aussi du ñun rek ñoo fiy toj ay kër du ñun rek ñoo fi produire mbalit mais ku toj sa kër sotti ko ci géej gi loolu la monsieur le maire wax ne dafa bëgg mu jeex dama ne loolu la ñu bëgg mu jeex ku dekki sa mbaaru xar sànni ko ci géej gi dañu bëgg loolu mu jeex ku am sa mbalit watat ko yo sànni ko ci géej gi dañu bëgg mu jeex délégué de quartier wax na ko sànq li daan teer fii ci aw jën gisatuñu ko te dara dooralu ko lu dul agression bi nga xam ne moo am ci littoral bi di wax ne ñu ngi nuyu ak féliciter l'équipe de balayage bu Sonaged boo limee da ngay juum boo tuddee le directeur général tudd nga ñëpp mais it di wax ne mbéj mii nga xam ne mooy faj penc mi ci benn bleex lay dal jël nañu ay dogal ànd ci monsieur le maire jël na ay dogal ànd ci ak la brigade départementale d'hygiène de Dakar ànd ci ak la police la gendarmerie section environnement ànd ci ak kuréelu Yoff yëpp ku ñu gisati nga jël mbalit di ko toog ci géej gi lu la ci dal nga xam ne yaa ko teg sa bopp te plainte yooyu partagé nañ ko ci commune yëpp ci panel yi nekk ci Yoff yëpp partagé nañ ko ci panelu commune bi ma ne ku ñu gisati nga dekki sa mbaaru xar di ko sotti ci géej gi lu la ci dal fekk yaa ko teg sa bopp ku ñu gisati nga watat sa mbalit sànni ko ci géej gi lu la ci dal yaa ko teg sa bopp oto mbalit mu ngi ñëw matin midi soir Yoff rek la am bu jëkkoon ku dëkkoon Yoff xam ne oto mbalit boo gisee tey balaa nga gisaat kenn xamul mais léegi nag Yoff est très bien servi moo tax ku dégg oto mbalit da ngay tëdd sa lal bu jàllee nga génn sa mbalit teg ko ci mbedd mi yooyu yëpp day jeex charrette yi nekk ci commune bi teguñu ci kenn benn taxe géej gi amul benn recouvrement boo xamee maire yi mu ngi koy jël ci géej gi te bu saltee ñu ne maire bi tefes gi bu ci nekk am na borom tefes ak Mbengeen tefes ak Ngaparu tefes ak Daagudaan tefes ak Ndëngaañ te tefes yooyu nit ñi ñu ngi toog di gis nit ñi di ko tilimal di ko salteel mais nag bu tilimee wala mu salte tefes ak maire bi la loolu dañu wax ne jeex na bés ni ki tey dañoo gis ne gravats yi nekk ci géej gi ku ñu gisati ngay sotti gravats dañ la teg ay ndaan maire bi nag ci ndigalu monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb teg na benn brigade boo xamante ne ni moom la ñuy wax brigade d'intervention rapide comme ni ngeen amee biir ñun waa Yoff dañu copier si Sonaged def benn biir boo xamee brigade d'intervention rapide la boo xamee dafay liggéey guddi ak bëccëg parce que bu njëkkoon nit ñi dañu jàpp ne mairie bi bu ñu wàccee 5 heures rek wala 4 heures pare nañu léegi mairie bi dafay liggéey guddi ak bëccëg borom charrette yi ñu jàpp fan yi yëpp guddi la ñu jàpp ñii 3 heures du matin ñii 2 heures du matin ñii 5 heures du matin ñii fajar am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba ñuy julli sax ñu watat seen mbalit ñox gole yi nekk ci àll bi ñooyam ndax gole yi bu borom tool yi wàccee ñu dugg ci biir tool yi di yàq dañu wax ne loolu jeex na tey kuñ ci gisati def nañ une plainte boo xamante ne ni ànd ci ak Yoff gépp doxe nañu suñuy maam daan doxe kuñ ci gis nga def ci lu mel noonu
ndaan dina teg sa kaw ma ne toj sa kër jël sa grava sotti ko ci mbedd mi jeex na ñu bëgg loolu nag liñ ciy demandé pour la population mooy la collaboration ku ci gis kuy def naka ci noonu dénoncé ko ñun la ci war daañ ko def donc di leen sant di leen gërëm di ñaan aussi tamit li ñu def nii mu biral ci biir Ndakaaru yëpp parce que it li ma koy wax dëkk cosaan yi ñoo fi daje tey Ngor Wakaam Yoff defe naa ne loolu bu ko yeneen communes yi copier Ndakaaru mën nañu am li ñu bëgg mën nañu am Ndakaaru gi ñu amoon donc di leen wax wasalaam l'avancée de la mer ñëpp gis nañ ko mais it mënuñ ko boole ak le dégoulinement des eaux boole ko ak ay gravats boole ko ak ay mbalit la mer n'est pas une poubelle la mer n'est pas une poubelle jërë ngeen jëf jara boot la Sonaged. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Yoff yëpp may jël sama nuyoo di ko teg ci loxo monsieur le maire le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb di profité aussi di jaale waa Yoff yëpp suñu xalif général bi fi génnoon waaye di nuyu bu baax tamit actuel xalif général des Layènes di Serigne Mamadou Lamine Laye di nuyu tamit waa UCG yëpp di nuyu seen directeur général waaye may nuyu aussi le président de la commission mon frère Mansour Seck di ko sant di ko gërëm di ko jaajëfal ci taxawaay bi mu am biir Yoff tey nag dañ fi daje pour gën a ñaaxaat askanu Yoff ndax ku ne xam na ne Yoff mooy buntu Afrique ku ne xam na ne Yoff mooy buntu Sénégal ñun ñoo amoon plage boo xam ne moo dàqoon ci Sénégal waaye dañoo dem ba xam ne li ñu amoon léegi amatuñ ko ñuy ñaax nag surtout nag suñu mbokku jigéen ñi ndaw yi di leen xamal ne nañ ñu jàppale ci mbalit mi nañ ñu jàppale ci gravats bi ñuy génne chaque jour nit ñaa ngi wax ak ñoom guddi ak bëccëg ñi ngi wax ak nit ñi di leen sensibiliser di waxante ak ñoom bouche à oreille chaque jour nag madame Ndak Diop ñu koy sant bu baax mu ngi ànd ak équipe am di waxante ak ñoom di leen yee guddi ak bëccëg waaye boobaak léegi amaguñu solution bi nag mooy monsieur le maire jël na matuwaay yu mat ànd ci ak gendarmerie ànd ci ak ñu mu war a àndal ndax boobu ba léegi ndey ji réew yi ñu ngi wax jaraaf yaa ngi wax saltige yaa ngi wax képp ku am ndombal tànk rek ci biir Yoff yaa ngi wax ñi ci panel yi xale yi ñëpp ñu ngi wax pour lan pour bëgg Yoff delluwaat fa mu nekkoon loolu moo tax ñun ñi tey ñu jóg guddi ak bëccëg di sensibiliser bu loolu weesoo may sant bu baax mon frère Badiane ak Jabel ñoom tamit équipe bi mënumaa lim boo limee da ngay jum waaye damay jël loolu di ko wax waaye nag may ndokkeel nag suñu délégué bu bees bi nga xam moom mooy délégué Blaise Mbengue ñu jël ko wax dëgg yàlla ku ne xam ne avant muy nekk délégué sax dafa taxawoon pour Yoff tey nag yàlla jox ko ndombal tànk boobu ñu ko ciy ñaanal tamit ndombal tànk bi jik ko loolu daal laa amoon tey lu may wax di jaajëfal ñëpp di leen wax ne Yoff a ngi nii nag merci beaucoup